waaye ci sa staff l'illustre doomu daara docteur Ahmadou Makhtar Sylla di nuyu booleem sama collègue député yi. latin yi dañuy wax ne verbe volent scripta manent, wax day naaw rek waaye bind moo sax. li histoire bind, ce que l'histoire a écrit en chiffres indélébiles, c'est que celui qui avait octroyé aux homosexuels le permis de se la couler douce et qui soutenait leur agenda portait tout simplement le nom de Macky Sall et de son régime. Durant son magistère, aucun homosexuel ne s'est inquiété. Leur passage au poste de police n'était que formalité. Vu ce qui se passe aujourd'hui sous nos tropiques, vous savez qu'il y a rupture. Chers compatriotes, aujourd'hui, nous allons voter une loi qui touche et renforce nos fondements moraux, spirituels et religieux. Parce que nag mbokk yi sunu constitution may na kenn ku nekk ci samba ñoro ndaayam mu am liberté, waaye bu ñu delsee nag ba nekk ci société moom it moo war a ñëwaat régir sunu diggante ba ñu am li nga xamante ne mooy équilibre, waaye am li nga xam ne mooy ordre public. may sant nag boolem kuréel yi nga xamante ne réew mi ak ay valeur am ñor na leen, sàmm jikko yi ak boolem ñi nga xamante ne ñoo àndoon ak ñoom ci combat bu noble bi. ak donte nag ñi nga xamante ne mbaax ñoru leen, ñi nga xamante ne Sénégal am valeur ak mu mel ne réew yépp a yam ci ñoom, jéem nañu ci anam bu nekk ci message bi la premier ministre Ousmane Sonko porté ci question bii nga xamante ne question la boo xam juróom benn fukki at am na ko kenn musu wax lu leer, jéem nañ ko travestir, jéem nañ ko tronquer, waaye les faits sont têtus. may sàcc foofu nag di ñaan, xam ngeen lan moo tax Ousmane Sonko saña porter loi bi te ñi ko jiitu kenn musu koo ñeme, mooy politique bi muy def yaakaaru ci xaalis buy jóge bitim réew. D'où l'importance d'acheter les cartes de Pastef pour soutenir le parti. lii tax parti bi mën a porter seeni aspiration te du ci am dara lu muy ragal mooy li koy doxal di jóge ci yéen di jóge ci biir réew mi. loolu mooy appel bi ma leen di lancer, te xam ne Pastef mooy kiy génne Sénégal ci l'ornière économique, waaye ci l'ornière les antivaleurs. bokk yi bu ñu delloo ci alquranul karim wala ñu dellu sax ci l'évangile, dinañ fekk Lévitique, parce que toutes les religions révélées condamnent l'homosexualité. Nous allons citer d'abord l'évangile. Lévitique chapitre 18, verset 22. Tu ne coucheras point avec un homme comme tu couches avec une femme. C'est une abomination. waaye bu demee ci alquran, wa luutan iz qaala li qawmihi ataatuna alfahisha ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin innakum la taatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum qawmun musrifun. alquran ak l'Injil daje ci wax ne lii abomination la. Le Sénégal est et va demeurer un pays de croyance, un pays de valeur, ou bien tout simplement cessera d'exister. C'est la raison pour laquelle cette loi vient à son heure. di loi boo xamante ne 1965 ba léegi mi ngi fi, waaye di loi bu senga yaayoo, loi boo xamante ne amul benn fermeté, loi boo xamante ne amul benn clarté, ba kuñ jàpp ci ngóor jigéen da ngay jaar ci filet justice ba mën a génn. ñu ñëw tey durcir ko, waaye leeral ko ana lan mooy ngóor jigéen. góor ak góor guy tëdd ni góor ak jigéen waroon a tëddee, wala jigéen ak jigéen guy tëdd ni góor ak jigéen waroon a tëddee, wala ki nga xamante ne dafa bëgg a soppi awra ji ko bi ko yàlla defal, wala koo xamante ne dafa nekk ci ñaari camps yi maanaam bisexuel. waaye ñëw ci leeral li nga xamante ne mooy apologie, mooy moo xam drapeau seen drapeau bon boobu la, wala acte bi ci jëmmam, wala ngay rafetlu, wala ngay tàccu jëpp jëf joo xamante ne moo xam da nga koo tàccoo, wala da nga koo rafetlu ci bind, wala nga rafetlu ko ci dessin, wala nga rafetlu ko ci wax, maanaam loi bi day ñëw dal ci sa kaw. waxatuma laak ndax ngay jël sa alal di ko ca def ngir ngóor jigéen di la ci Sénégal. Sénégal est-ce que mënoon ngeen a demander lu gën a rëy lii? ndax mënoon ngeen a demander lu gën a mat lii? waaye yemul foofu, juge bi nga xamante ne parfois boo gisee ñun li tax bu njëkk góor jigéen buñ ko mosaan jàpp bu nee damay wax rek ñu daal di koy bàyyi mu génn, parce que bu nee la xoox nga daw dafa am looy ragal. waaye ñii fi nekk wóolu seen bopp ci niñ mel ci ay valeur moo tax góor jigéen ñi bu ñu menacé du leen faale, moo waral li bi ñu commencé ak léegi nangami góor jigéen ñoo tëdd ci kaso bi.
ku ajut doo ragal ku teen Ousmane Sonko ajul jërëjëf waa Pastef ajuñu asalaamaaleykum